lii la yàlla nii la yàlla nii la it ñaan yàlla tàmbali rek lam tàmbali rek moo xamut buñ tàmbalee dana dem dana yaate ku ko gis danga ko bëgg mbokk mi jërëjëf lii moo di xam-xam nii mooy xëy si koog yàlla afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan kon ku xëy si yàlla it fooxuloo ndax ki la xooxul la ci po luñ tollu li nga fi nga baxee rek laay tàmbali luñ tollu 14-18 fi nga tolloon 14-18 la ma Alaaji Abdoulaye may bàyyi wirde xat moomu ma Alaaji def na ko xibra assa di baay la ak xibra xadi ndaw xibra xadi ndaw rakk suma baay la suma baay ko magee xat ak juróom-ñaari weer ay bokk lañ kera ba ma Alaaji di may bàyyi wirde ko xoo ne ko nga ma la ñaanoon day wirdaaw Latif mu ne ko waaw waaye man booba wirdaaw Tijaan laa bëggoon maa xam ne bu ma la waxee wirdaaw Latif nga nangu su ma la laaji wirdaaw Tijaan danga ko ca teg waaye wirdaaw Tijaan laa bëggoon mu ne ko demal jàppi ñëw ma may la ko mu ne ko suma njàpp la woon ci suba dey jama julli woon suba maa ngi ko amee xanaa jàppaat mu ne ko loolu du yàq njàpp ba mu ko mayee wirde la ko jox Latif na ko yaag Xibra Xadi mi góor-góorlu leen suma daara ji ak suma kër gi bu ci kenn jógee dem soldaar baay moo wax ca majlisu saare yaa ca gaana ne ba ma waxee loolu ma gis ni sama baay gërëmee ma xam ne du yaakaar kuy sabab lu ci yàlla te doo xam loola bam xamee ci Xibra moomu la bàyyi ne fi mu ne xam naa ne moom lu ma soxlaati ma koy ñaan yàlla balaa ma koy diis kenn loolu kata diisoolu luñ tollu ci ren di wut 14 14-18 jooju may guerre bu garaaw ba moom lañ tuddee it xatam tige ju jarut ja waaw daaw ndax tereet xamoon na wax leen ndax tereet xam na daaw waaw tereet bu xamut gënut xay wu toll ni 14-18 am on kay kon loolu waxtu bu ne la niru lam niru dañ ne moom la wala ñu ne mbaa gënu ko mbokk mi yal na sa fan yu gudd yal na nga toogaat yeneen jataay yu bokk dëgg fii bañ xam ne yàlla yaana te ba yàlla yaaxee yaa xam nga ànd naa képp ku yaaxal yàlla yaaxal nga yàlla yal na la yàlla fay quatorze 18 jooju ci la bàyyi jëli wirde fekk mu mokkal alquran ci fukki at ci nii kera ba muy tëri alquran ci fukki li xatam ci la wax yaayam ne ko bu xëdd jotee xeema ci koor
yaayam xeexut ko mu ñëw fekk ñuy xëdd mu ne ko yaay waxoon naa la na nga xeema de mu ne ko waa faa ko fàtte mu xëdd xoor ñu togg xañab gune yi xañ bi jeexut ndax ku ne xam na ne baay dafa xoor ci ëllëg sa ñu togg xaajut far gannaaw ëllëg sa daanaka mosuñ ko ki togg xañ ñëw wan ko ma alaaji ndab li ne ko waaw bu melee nii tere ñu ba xañab gune yi mu ne ko mu ne ko kenn xañut de dañ xoor mu ne ko suma kër gi ku ci mata xoor danaa la xoorloo di mu ne ko fañ xoor de mu xooleen ba xoo xag si ci bay moo Seynabu ne ko bay rus naa xañ xibra xoor mu ne ko déet xibra mu ne ko xibra xoor de mu ne ko xool ma ko mu ñëw mu ne ko nga xoor loo gune yi mu ne ko déedéet mu ne ko nga xoor mu ne ko waaw mu ne ko moo tax gune yi xoor mu ne ko kon dañ ma topp ndor mu ne ko waaw suma kër gi ku ci mata xoor dinaa la xoorloo mu jox ko gannaaw ne ko bàyyi yaa doon jàngale de bi nga jàngale nga ne gune bu defee topp yàlla te baayam santut ko wala baayam sant ko mu def ko danañ bind ci téere bi su fekkee da ko santaane ñu ne baayam a ko sant mu def su fekkee da ko def te baayam santut ko ñu ne def na topp yàlla te baayam santut ko ñu seet ban tolluwaaye baayam jooja ba mu xam doom ji mel noonu mu ne du yaa waxoon lii mu ne ko waaw mu ne ko ba man mën naa xoor soo man de xoor rek danaa dog kera ba bi ko yàllaay moom dogut koor moom baay ba mu koy nettali ci jumaa ja fa ja teg ne yéen gune yi maa xam yaakaar ci yéen te lii laa njëkk a di nga tànteeg sama baay ndax lii xaay na ñu ni déedéet loolu moo indi ca wirde woo ba mu ko bëggee mu jox ko dafa bind bu ko may wirde jox ko ndigal ci létti ba pare bind li jaasa boole ci bii mu ni Ibra Xadi bii mu ni Ibra Assa liir loo bu baay bi mu ne Ibra Assa doomi Alaaji Abdoulaye man Alaaji Abdoulaye maa ko li jaasaal mu ne ko waa jox ko mu jox baay jox bu Ibra Xadi bi baay liir naa Ibra Xadi man Alaaji Abdoulaye maa ko li jaasaal am mu daldi ku ko jox ba pare di lu na ko roseet moom baay ci Ibra moom ne ko na nga defoon bañ jox la ko teg xuloo ci xeexuloo ci laajuloo ko noonu nga koy def ba la jaasa bi mooy yëngatul boppam li la bëgg la li laay laaj di la laaj ku xam sañ-sañ ca booba ci jamono booba ci kanam maa alaaji ci lu mel noonu xamu doon kudut bàyyi su boobu laay tàmbalee ci li nga wax nii ne ñabaak ñaari jeego dikk ci li ngeen doon wax ca jumaa ja lii la Baay waxoon ñu fekke julli jumaa mu ne danaa dem tukki balaa ajjuma di delsi maa ngi leen di tàggu ndax Abdou Qadir Jeylaan moo ñëw fii ñëw na ci suma dëkk bi wër na suma jumaa ji wët ko ne ma gannaaw wët naa sa jumaa ji nag xanaa dang ma gane si naa la wët naa sa jumaa ji xanaa dang ma fay ngan ma ne ko waaw te bu lu ma wax ak suma moromam doomu aadama yàlla rek moo ko mën a fomm waaye du suma bakkan bon danaa dem ci Abdou Qadir Jeylaan siyaare ji ko xasida bam ca def lum tàmbale isaa sa alo ne li ma surta xabra xaaqiba xaal adhabu minhu mawaahiba loolu la tàmbalee woon ba xasida ba jeex taxu ñoo jóg kenn ci mag yu Medina yi waaw maa ngi ñaan lii bu fekkee ma wax ko bu ci kenn yokk bu ci kenn maa wàññi bay haraka moo wër jumaa ji di ñakkaat ma taseeg moom ci diggante mihrab bi ak càmmoyu soroor bi ci sa càmmoy nii téye ko na ko waaw sëñ bi lii nag
mu ne Baay moo wax ne Abdou Khadir wër na jumaa xam ji moo tax ma di ko wër ma ne ko waaw du yàgg bàyyi nekkam mu ne unkay ma ne ko nga nekk ak borom gisuloo fi meneen mag def ko waaw duñ wax ne la nga déggoon jëfewuloo ko waaye doy na mu ne ma doom wax nga dëgg de lii ku ko wax ci sos sa dig suma digga xaaraka moom danaa ko diggaale yow ndax ku ràññeeku la waaye loolu la Baay waxoon keroog Abdou Khadir wër na suma jumaa ji ne naa ko gannaaw gane si na ma naa ko fay ngan danaa ko gane ji loolu moo xamoon ca jumaa ja la nga wax noonu lu jiitu loolu nag keroog bi Baay xoote ne day rëdd jumaa bindkat yi di ci wax ndax yaakaaroon ne du dem ak du yooyu tontu ya biir tontu ya xam na ci lu xam ne Baay moo leen wax ne uballighukum bi anna jaami'al madinati haasihi huwa al baytul qahatiq wala boog su ma toll waaye man loolu la ku jël lu gën a rafet loolu waxal waaye baytul hatiq ci alquran tudd Baay bi muy tudd rëdd jumaam ja def na mooy baytul hatiq lu tax booba jumaa bari wut la ko dalee piir ba ñooro la maam Cheikh Umar Fuuti rëddal jumaa ma ba xawma booba ñu ngi koy julleem déet waaye biñ ci nekkee pël bu ñëw wax fajur moo ñu neex ma ba sànni petaaw yi def ba yàgg na ko cur ci jam pita bële ker buñ ko sutee buñ ko tajee kere ngeen jokk ci lalam nguur muy tay ba loo taxoon luñ ko tuddee ñu tuddee ko booba buñ daan sañ ci dëkk dañuy seet fu jinne di hendal ñu dàq ko def ko muy pénc kuñ dàqan nag li ko dalee Kawlax ba ca ndox ma tay ba mooy sa làqookaay ci jinne yi mooy doo làqookaay ci nit ñi li tax tay ba du làqookaay ñu topp la yombut de yàlla koy maye ñu laaj la nga wax yombut de yàlla koy xamle ñaan la nga maye yombut de yàlla koy maye waaye loolu la fajur waxoon gilaaja moom nga wax ne bu fekkee du kañ ko duy dee wala gilaaj muy ñaar meneen gilaaja mi moo defal sëriñam ba mu ne ko suma xol sedd na waaye dinaa la jox mandarga moo leer demal ci cële sàngam li ñuy wax croisement ñalaay romb xenu ka xenu ten nga def witteen wa ne ko jaay ma ci witteen wi bu la ne jaayut nga ñëw ma wax la ba mu ko waxee mu ne ko wi witteen jaayut booba Baay mi ngi ci laltaay bootaguñ ko ñu teg witteen yi ñu ne ndax witteen du tàng moom lañ defoon ci witteen bi ki ko xenu ko mu ñëw wax ko mu ne ko xawal fañ xawoon foo gis mu gent demal ker biñ ko sancaatee xamal ne dootu tas mu topp fañ xawoon ba dikk Tayba la waraloon loola mooy ba fa jur waxee loola maalaa ji def fa jumaa ja lañ na mbaadu la ñu maaman ba waxoon moo xam jumaa di ko waxantoo waaye moo xam kere ba bàyyi di teeru Senghor foofu la joxoñ tabaxu jàkkaay baayam ji mu ne ko Senghor man mi la xoo dimbande ko huma la booba ci gune yiñ doon yónni ndab yi ñuy xen ndab yi di ganale gan ñeg bale ci la bokkoon mu ne ko tabax bële nam xuuteeg suma tabax ab baay ba na laa xuuteeg suma baay ci àddina ak alaxira ni tabax bële texee ña doon toj suma tabaxi baay ba la toj suma tabaxi baay ba toju tabax bële ni tabax bii tëjee na laa texee ñoom ña ko tojoon nag tey ku ci ne ci lalam nguur maa la fal ku ma falu doo falu kera loolu la Baay wax ne ko yow nag fal naa la waaw
lam ca wax waaw waaw waaye Senghor fa baxal boppam de loolu ci Taïba la maalaaji bi baayam génne àddina ba mu delloo Jolof ña xamoon ñëpp ñoo ko wër di seet naan ko sëñ bi nga ñu gane si rek de waaye da nga ñibbi de leer gi ci yow xaay wii fii nii leer gi ci yow bum fi des demal fa nga ko jëlee woon ba mu baxoo Jolof di del si xaat mbaay gële ca dend ak Koungheul fa la tagandaamu mu ni gis na naanukaay bu fi ne booba ku ñu wax Sëriñ Por mu ngi fi woon da daan ŋaaw bopp bi ne ana kuy laaj ma wax la kuy ñaan ma may la ku fópp soxla ma hëmbal la waaye ma takk bopp bi ne ana borom leetar bi ci tuuti ndawal ma alaaji ñëw jokko leetar bi mu ne ko fa bëgg pénc te mbigi mbaay moom mu ne ko sa nit ñi xajuñ ci kerek pénc googu de dellul ca kanam boo demee ba ca kanam sa càmmoy fi la dëkk bi du tas ne sa ndeyjoor fi la maaw bi ne maaw bi booba mooy soorooro baay bii ñaari sooro yi ñuy takk lamp ci gàmmo sa sooroor yooyu booba bato rek ko amoon maaw lañ ko tuddee woon mu ne ko fa maaw ya fa la nekk loolu moo tax mbir bi mbirab yàlla la ku ne dana xam lu la yàlla xamal waaye waxul la ne lii boo ko xamee kenn du xam leneen kenn du xam leneen déedéet ku ne xam na lu la yàlla sédd ma ne ci yónnent la njëkkoon ba yónnent ba Makka di dem Medina ba mu tolloo ci xaymatu umu mbamba di jinni yi ñoo doon wéy jasalaahu rabbu naasi xayra jisaayihi rafiqaani ala xaymatu umu mbamba di ñu ne Muhammad yesri ba la jëm waaw su fekkoon xam xëyu rek la waaw bayaan di wàcce fa bi ay àlaay rabbikumaa tukazzibaan bu ko yónnent waxee rek jinne yi danañ ne ko laa bi shay'in min ni'matika rabbanaa nukazzibu wa lakal hamdu mais xam lu wér xam lu yaatu xam lu gudd xam yërmandi ci nit ñi yàlla jiital ci nit ñi moo ko ëpp sax ci kanam yónnent nit dafa war a xam yërmande li muy xam-xam sañ-sañ dafa war a xam yërmande li muy xam-xam kattan dafa war a xam yërmande yónnent ba ñaar yi xamee ci moom ca la ba léegi koog yàlla man na ñabaat ay jéego del si ci gannaaw ba bàyyi di wax lim doon wax ko ci gàmmo génnu doon fenn demu doon fenn waaye tax ñu may ko jàmm waaye ba ko nit mayut jàmm te yàlla may ko jàmm ndax ba mu xamee jàmm fi mu sanc sampuwut fi mu samp ku ko mën a damm kenn ku dut yàlla te yàlla du ko damm waaw du ko damm keroog bañ ñëwee Medina ne saam ba midi la bàyyi naa du fii nañ dem du fii la ñu jullee tusubaar xam na fu mu waxoon fu mu jullee tusubaar wan nañ ma ko xam naa ko kër la tey boo ko waxoon ne fii la bàyyi jullee woon tusubaar kera saari man léegi ñu rey borom jël ko ci moom jaru ko néegam ci lañ jullee takkusaan biñ jullee takkusaan mu ne waaw nuy wasifa bi ñuy wasifa bañ paree la ne leen wan leen ñaari xob yu tege nii lii mbanqaa naasi la kera ba yàlla sa rëddee suuf kera la sax kera la xam ñaari laaf yi kera ba léegi màggut fii mooy de suma néeg ki téye ñaari laaf yi moom ay téye muy rabbul izzati wal jabarut lii moo xewoon bu Seexu Tijaan mi ngi ko wax waaw kera ba mu tëree alquran ci juróom-ñaari at la kàddu génn moom Seexu Tijaan ba mu tëree alquran ci juróom-ñaari at la kàddu génn ne sawtu rabbul izzati wal jabarut hakaza nuzul alquran bi riwayatil warsi kàddu rabbul izzati wal jabarut borom teraanga ji jang dama bu ne yal nañu jangal duñ dama waaye cere loolu moo génn
keroog ba Cheikh Umar mu Sëriñ Modou Habib tere alquran la bàyyi jóg toog ñu bëri mu xoo jaar ci seen tur maa leen xooxoon ngeen ñu ñëw mu ne leen li ma leen xooxoon baat bii laa bëgg a laaj Modou Habib mii keroog ba Cheikh Tidiane tere alquran ci juróom-ñaari at kan mooy dereti Cheikh Tidiane bi mokkal alquran ci ngune ku dul kii nii Modou Habib ba ma ko waxee tey may sa taalube mu ne ko danaa la sas tey nag seet danga ko bayam déet gune gii kër gum fanaan gudut sa kër rek yow dootoo doot dara ci réew mi ah moo taxit këram la Cheikh Umar fanaan de ba léegi génnewu ko de waaw yàlla joxut ko ku ko tam ni mu xamee xam naa ko muy ko ko tam bàyyaay tibb kum tibbal nga am mu tibbal ci def ku ko tam kum te téye ci sa làmmiñ wi na la waxal da nga wax kum wax ci sa kanam soo muñee rek da nga wax ci gannaawam ci kanam aw nit ñoo xam ne gënoo leen day gënoo leen bàyyi xëpp la leen xam-xam yàlla la may nga fekke woon moo noon ki fekkoon man da mel ni ku fekk wu doon mukk ma ne bon kum tibbal nga xam moo tibbal sëñ Baabu Sey moo ñëw bind leetar ba ànd ak Sidi Tayib ñu toog kër alaaji mu niru toob mu jox ko leetar bi mu ne ko lan la mu ne ko suma leetar la suma ma taalib càkkute bi laa ci def mu ne ko jàngal ma dégg mu jàng mu ne ko demal jàng ko ca kanam kële Ibrahima Ñas ma le demal jàng ko ci kanamam mu jàng ko ci kanam Baay Baay na ko nañ dem ci kanam moom gannaaw mooy sëtëb Cheikh Tidiane man danaa xam si dellu ci moom Baay ñëw Sidi Tayib ne ko toogal ñu toog dend mu ne ko dégg nga li mu wax mu ne ko waaw mu ne ko man maay dereti Cheikhu Tidiane waa kii mooy mbootam Cheikhu Tidiane moo lay jox kum jox nga xam kooka ba Modou Habib daan wër lim daan wër ci biir Saalum bëgg a toog kooku la joxoon ay cax ma tudd ci ñaar juróom la waaye benn ba def na ko ay melentu yu xenu jublu penku ak yu génn ci meneen pax jublu soxu foo ko gis wax ma ko ci dëkk yi ñuy dem ci li ñuy wër ci biir Saalum yëpp mu ñëw gis ko kooko tam mu ne ko waaw benn nga beneen yoon ba mu ne ko foo gisee ñaari borom ñeenti tànk yuy xeex góor ak jigéen geneen góor taxaw wax ma ko mu gis ñaari si ndax bu góor ak bu jigéen di xeex beneen bu góor ñëw ñu taxaw mu ne ko waaw fii la bon fii la ñuy def makkaan mi xam ne dootuñ wër ñu dinci ci fekk si waaye dana xam tuuti jafe-jafe kii taxaw di wax mooy xali xaraasi mu Seexu Tijaan mi daan xatte moo doon xatte ñaari si ndax yooyu ba problème bi xamee ka ca des moom xam naa ko ma ne moom la Modou Habib tudde woon xali xaraasim ba léegi kooku te kañu siyaare kooku moo di sëñ Baabu Sey waaw kii tudd na léegi ci maam Maram ak maam Muhammad waaw ñoom ñaar ñoo àndoon yii yëpp bàyyi bokk ko maa laaji daan wax def na ko jamono dana ko laaji bon ko defee ñu xëy si maam Maba jëfa na ñaan gu réy ci leetar bi ne ku joxe leetar bi yan na nga mel nangam ku ko jàng jëfee ko yan na nga mel nangam maa ngi xoo doomi soxna yi ñu ñëw takk leme jihaat li tax ñu di ko wax rek mooy bañ defee noonu ba ñoom ñaar ñu ñëw li nga wax ni fanaanoog li sixaar googu moomu ba mu defee la ne ah ku xànda wuli yàlla boo ko suulee sooxe boo toog da nga xam kubeekaay waaye man bon duma ker duñ ci mbaar duma ko jege maam maaram moo indi poroxaan mu ne moom du jege ñooro loolu boo ko indi ñeteen jooju
lu gudd la waaye wax nga léegi ci biir wax ji ne gàttal bañ defee noonu keroog ba bàyyi demee Maroc ci mbiram Mouhamad Khamis da ko jox seen mbubbi buur yooyu booba mooy yu xonq yu couloirul di xamee ci buntu pale mbaxane meeg dàll yi sax dañu niroon ba xam ci ñaar ma jox ko ci ñaar mun a xamal suma buur réew ma ku ma gane si ma jox la ci benn bu ko buur siin ganesee ñu bokk di julli si bàyyi sol mo male kii buur siin sol male nit ñi ñëpp dañuy xalangu biñ kii buur siin na ko danga ma may ma waxam mu ne ko waaw mu ne ko rooga la yay ndig de mu ne ko waxal ma mu ne ko yàlla waxu dëgg de mu ne ko diit mu ne ko yàlla waxu dëgg mu ne ko man doo sëta buur siin ma sëpp suma jëg gi suma taat gi féete kaw yow yaa ko mën a xam ma bakki ku bëggoon ci buur siin ba mu ko bëggee ci buur siin xamu ko xoon mu ne ko déedéet ñaani yi ñoo wute kii maye kenn la ñaani yi ñooy wute li ñuy xam nii la wute yi ci lii la lii moo tax ñu tudd gàmmo ñaari sant yuy kalante waxante dëgg ba kenn ku ci neexu doon ci loolu dellu gannaaw lii moo di gàmmo loolu tukkulóor a ko am ñaari sant yi la ñuy ñaari sant yi waxante loolu moo tudd gàmmo moo tax ma wax ko ne nañ gàmmo waaye firiwuñ baat bi daan ci wax góor ñi daan ci wax jigéen ñi wax ci jaat wax ci muñ wax ci nangoo sonn wax ci nangoo dimbaleen wax ci nangoo topp ñooñ yooyu yëpp ngay dellu ci alquran baatam muñ téeméer la ak tuuti baatam ndimbal noonu fu mu waxee muñ rek ndimbal a féete suuf waxtu waaso bil haqq waxtu waaso bi sabri lu ko féete juuf isa jaa nasrullahi ki doon jàngut koom ankay lenn li la kaana laahu laa shay'un ma'ahu hatta laana maa kaana alayhi yàlla soppeeku wut ba léegi na meloon mela mel du soppeeku nit ñi ñoo soppeeku mu déglu leen ci seen soppeeku gi ñu fekkee ñi soppeeku nañ mel ñu ko bañ lañ xëy yàlla lii moo indi wute bi waaye su fekkoon gis dëgg rek nangu ko la waaye yàlla laay gën a dégg sa bopp suñ baaji Cheikh Ndaw ki këram dend ak marché Merina keroog ba xaw see njëkkee ñëw gàmmo fa ñëw ba mu gàmmo gi wee fa ñëw ak ñaq wu rëy ci kanam Sëriñ Aliou ne ko nañ xaddi yàlla Fatiha ñetti salaatu Fatiha mu ne ko diit waaw nañ ko jàng ba pare ma wax li ñuy def mu ne ko buñ paree nga wax ma dégg biñ jàngee Fatiha ñetti salaatu Fatiha ñu mu ne leen nañ ko xaddi yàlla yónnent ki xam ne ñun ci lañ sukkandiku ci sarihatu ak tariqatu waaw waxal Cheikh mu ne ko suñ bayal bii ñuy gàmmoo ndax xam na lew na gañ nexoon mu ne ko fam ne nii de na lew na tëddi bayal bii nexu ba mu ne ko yàlla gën ñoo dégg suñ bopp moo taxoon ñu génn ñu lew na ji mi ngi xamee ci ba maalaa ji ñëwee bàyyi moom jiim géey ki xel ko bàyyi jiim ngel dalal ko saabu yooyu ji kii wax noonu saabu yooyu jooju man toog naa ak jiim géey mu wax lu liggéey boo xam ne ba mooy jàng te bu ko wakaas jotee mu dem saabu yo bis mu nelaw sondel bi ruuy mu teg ca tànk ba mu lakk muy liggéey boobu ma ne ko waaw lii tubaab la de mu ne ma lu duwut tubaab ma ne ko Anas laa liir ci Buxaari yu ay sëtam tiim ko di def seeni baaraam ci bën bëni liggéey yu xam ne dañ leen jamoon ay fett ñu dindi fett ga
faj góomba mu def pax ñu koy laaj mu ne leen ànd ak yónnent di jihaad ci la ma dalee xoon ma ne ko loola moo doon sariatu mu ne ma waaw yow nag yow bu lëllëre ñu wax nga ne tubaab ma ne ko waaw ma ne fa ma jaare jim géey bëri dem naa ba ne ko def naa la lu sa doom manut bi quwwatil ilaahi ya nag ànd ak barke baay ba leen bu ko Mamad Gueye moomu dalalee fi marché Kaolack fi oto yi nekk noonu foofu la ko benn sëriñ noonu ka ci këri jaboot yi la de ndax coow la bëri na fa ku fa ne da nga jaboot mu yebal fa maalaaji dem fa ne ko waaw ma dem fa ba xam foo gis muy sobukaay till dana do jaamukaay yàlla ne fa ba yàgg nelaw ñëwal ko mu gis meloy safar yeeg saaga yi mu delti mu ne ko waaw fa nga demoon loo ci gis mu ne ko këtëg jaboot la de waaye du wut këtëg taalibe ndax këtëg taalibe duñ fa saaga te dégg naa fa ñu fay jabooti ci ëllëg ñuy saaga xante ndey mu wax ko fi gouverneur nekk mu ne ko ba tey këtëg jaboot la ñu bëri danañ fay daje mu ne fa maalaaji dem fa bi mu demee mu ne ko loo gisati mu ne ko gis naa de waaye góor du tàcc te góor ñuy foxtu laa gis fo bandu kër ak taalibe mu ne ko seetal ban loolu moo ko indi lew na ba mu fa toogee nag gis sooroor yi ci la ne waa fii la lii moo indi lew na bis mu toog ci penku jàkka jim defoon lañ toj noonu mu des fa ci la jàkkaay maalaaji ji nekkoon baay moo tabax saawiye boobu keroog bañ tabaxee ba mu mat ba ñu koy hubbi kilifa yu bari teew ñuy toj la maalaaji tabaxoon loolu na ko sëriñ Abda maa ngi lay lor di ndax pënd bi mu ne ko xanaa nga fàtte maalu sawaay di wi wax doomi pënd ak doj lañ bañ daanee li maalaaji tabaxoon xam na fu mu tegoon lu xam doole teg ko ci mu ne nañ ko bàyyi na nañ ko daane ñu daane ko mu ne nañ gas ci ñu gas génne ci biir ba ndaalu ndaw mband mu ndaw fees ak kayit ñuy dindi genn buum mu ne nañ natt buum gi ci fii ñu natt buum gi ci saawiye bi guddaay ak yaatuwaay xem mu ne lii sama baay ko jële woon ca paas saawiye bi Seexu Tijaan ba raw ko waaye lam bindoon ci anglais ak tubaab ak wolof ak arab yëpp mooy yàlla buum gi laa bëgg tabax yàlla na ko suma deret tabax bàyyi na ma duuma doomam moom bon deretam laa waaye li gën a dëgg kéem daan mooy su fekkoon dafa daane li maalaaji dindi génne buum nga natt ko ne moom la ñoo tabax loolu moo doy karaama ndax moom la maalaaji bëggoon waaye tabax ko ba mu pare ba mu mat cëreet ñu war koy hubbi ñu dore daane li maalaaji tabaxoon natt buum ngi doon moom la bëgg loolu moo gën a doy karaama bàyyi na buum gi tey jur na ñett ci dëkk bi ci réew mi moo jur saawiye ma alaaji Malik alaaji Abdu yaa ngi koy dégg sa saawiye baay ba sama baay ba ko wanoon mu raw gennoon bu mu yóbbu ko def ko saawiyem ba waa Xombal siyaare si nañ ko natt saawiyem bi def ko seen jumaa ji ca Xombal waa Ndande siyaare si nañ sa baay natt buum gi muy jumaa ji ca Ndande ma ne man Ibra maa wax daldi ne nuux lii tànkam bi dëggal ko teg ci xeddu kukal ko ne ñetti tabax yooyu jiitoo tabax bii nii ne la leen sama baay jiitoo ci yàlla ni leen sama baay jiitoo ci yàlla na laa jiitoo képp ku ma bokkat jamono ci yàlla kere loolu la ca teg ma ne danaa ko nettali sante ko yàlla ma ne loola ca kaw ba ci suuf ak tabax ba ci biir loolu li ci ëpp tout ba ñuy gas xeer ya gasee ji ko ñooro man ca ña doon peel xeer di indi mairie di ko xabal oto samedi ak dimanche
ma ca laa bokkoon bon ñu sante ko yàlla bon ñu sante ko yàlla wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis mbokk boo fi ñëwee boo fi ñëwut yëwee yëpp nii la demee yàlla rekk la li ci desit insha allahu bu wéyee te dana wéy ma ne bii wéy na 14-18 la toll la wéyaloon 14-18 dana ko wéyal man lañ nettali loon 14-18 bon maa ko wax istahinoo bi sabri wa salaati waaye foofa nag waxuma julli yi de xéwénal laa ci bëgg ah jërëjëf waay xewdafal mi ñu wax kere saari man bañ toogee ba une heure ci guddi muy bësal baay la baay jóg toog ma ko xewdafal waaw fu ñu la jam xeer ci suba mu ko yógu ma ko de mu ko onkay man xam naa fi ñu la jamoon xeej ba ca Badar waaw kaay taxawal mu taxaw bàyyi toxal sondeel bi seet doo rab càmmoñ bi nder si follee ko jëm kaw wàcc jëm suuf kon mu xokk mu nàcc mu ne ko nder saa ngi nii fii lañ la jamoon kay diw ak diw ba nga jàkkaarloo ak ñoom bii la ko def xeej bii la ko def jaasi ba nga dóoree sa benn loxo ba ca loxo ba def xeej loxo ba damm xeej ba dammitu xeej ba fam la jamoon fii la woon bon war nañ laa jam ci subaak tey gi waay ma ne haha bëri na kuy xoote te doo waxoon na maa doon nangam Badar de te bay wax na ko ci ay yoon ma ne luy wéy dana wéy lu ma fekke bëgg mu wéy dana wéy Ibra Fall ak Serigne Aliou Tout kenn du ko ci ne Baay moo wax ci yow àllarbaay Badar ma dégg ma ne bon roy ca royukaay ba roy ca royukaay ba roy ca royukaay ba foog ñun ñu góorgóorlu bàyyi na ne tàmbali ci tàmbaleekaay ba arab yi ñu ngi wax xam ñu ne jàng lu ñuy bind la xam-xam ci dënn la ne xam ni ñu ko waxee ci seen arab yi soxlawuma ko waaw lii maa ko wax Serigne Aliou mu fekk ma fii ci Dakar ne ma waaw boo xoolee Nigeria mu ne ma frontière yi Nigeria juróom-ñaari frontière laajte naa la ci ndax kilifa yi daan ñëw nga daan toog ak ñoom di wax ak ñoom foogoon naa ne ngaay wut yoon pour mën a dem ci ñoom fu frontière bu ma dem danaa la fa laajte ñu ne gisuñ la gannaaw fekk naa la Dakar xam naa ne demuloo ma ne ko waaw dem ci lan mu ne ma fexe ba dem Nigeria wala fexe ba dem keer jàngi li gune yey def ma ne ko waaw gune yi buñ boxoo keer buñ ndikkee ni ñuy def dañuy def ni mag ñi defoon mu ne nu mag ñi defoon ma ne ko jàng ñib si xaar yàlla mu jox la taalibe ndax loolu la ñuy def mu ne ma déedéet ñoom seen jàng mi buñ ko jàngee ku ci xamul loo jàpp buura laay liggéey loo ñu fay la ma ne ko Serigne Aliou ba muy ñaari yoon ñetti yoon ma ne ko sa waar wa ko ña ca deexoon loo waxoon dem sa tool dem tool baay defatuloo tool baay defatul tool may defuma tool duma toog buur di ma fay subaak midi demoon naa sa tool ak taalibe dañ koy jand ma ne lii maa ko waxoon waaram wa keroog ba ci bañ ca deexee juróom ñoo xam tool ba bañ ko gas yi xëppoon na téeméeri mbaam subaak ba tusubaar ji laata la nga rek ku wax ma ne la nagu gan ak ratt Serigne Aliou nu waaru baawe man kenn deexoon tey yéen juróoma dee ma ne ko man de deewu ma
wala bu ma deexee danaa wax mu ne ñun ñàppi laa xañee xoon keroog bañ ma deexee ca waaru baay ba ma ne ko ñun cere yàpp la ñoo xañee te yàlla ko def mu ne loolu yàlla ko maye mu ne waaru baay ba kere ba ma ca deexee kere laa wàcce ku ma wàcce mu wàcc yal na leen wàcce fekk band bi ñu ngi koy déglu ku ko dégg ku ne yal na ko yàlla wàcce ci coono boo xam ne barke baay rek ko mën a wàcce yal na ko yàlla defal xando na da ngir ci yàlla na da ngir yàlla it lee tax baay di wax ne ku bëgg ne bëgg ngir yàlla ku bañ na bañ ngir yàlla bëgg ànd ak sago lu jafe la yàlla koy maye